réew mi moom naka jekk moom xanaa yéen a ko miinu dégguma ma ne la am na fi genn waaye waxuñu leen dara de patt lan def rek récolté waaw ñoom kay lu ñu def jig na leen ndax xaalis bee bari dañuy sàcc booleeg di juutal réew mépp ci juutal am réew nag boobu dana la ko jox nga juutal ko mënut a dox lii nu dal ñun yàgg na no mel nañ de. temps yi si commentaire ak Farba ñu naan Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom ñaari taat yu miinante la waaye ñoo tey penda li lépp weer la boo xam ne yàlla mu leen koy weer ñoom ñëpp benn par benn Aïssatou Diop Fall defe nga ne kii journaliste la wala kii lan la wala Farba Ngom mii ñu jox ko kàddu mu yor kàddu ci réew mi di représenté ci réew mi dara nit koo xam ne fen ak duul ak def lu bon ak ay pexe ci ngay xëy di ci bon ñu lay jox kàddu ci réew mi c'est grave yal na ñu yàlla suturaal